bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al-fatihil khatimi sayyidina muhammadin nasiril hadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleet ci juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla ni ma la ko dëhalee woon démb rekk ci waxtu wi ne danaa dugg ak yow ci annidaawu sibtuun juróom benneeli fukkeelu yaa ayuha laay ñëw ak yow suñu borom bi ñuy ci woo ci suratul ahsaab sama borom ne yaa ayyuha allazina amanu uzkuru ni'matallahi alaykum waay yéen jullit ñi ne gëm ngeen yàlla suma borom di seen borom alquran di seen téere kaabatal musharrafa di seen qibla sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di seen kilifa ngeen gëm dee gëm dekki gëm fay fàttaliku leen xéewal gu réy gi ma sotti ci seen kaw jaaree ko ci seen kilifa gi xéewal ga mooy lan mooy is jaatkum junudun fa arsalna alayhim rihan bi nga xamee ne ay soldaar yu bari ñoo allié yore seen armée ànd ak Abu Sufyaan ñi defee ay famille mel ni Bani Xatafaan ak Banu Quraysata ca yahuud ya ak mbooleem aw basi ci arab yi ñëw ne daal yonent bi dañuy dal ci kawam rekk faagaagal ko wenn yoon ndax xare nañu ak moom ca Badar mu dumañu ñi xare xaateeg moom ca Uhud mu dumañu ca mujj ga léegi nag li fi sës nañ ko songee force boo xam ne moom yëg na ne mënul koo dékku ci armée mënul koo dékku ci mbooloo ñu dal ci kawam rek faagaagal ko wenn yoon mu dee ñi am jàmm. lii de moo doon gis-gisu arab yi ñi weddi woon yonent bi di ay musrikuuna yépp ñi allié ak yahuud ya nekkoon Madina ci diggante Banu Qurayza ak Banu Nadir ñoom ñépp ñu ne dañuy ñëw songu si yonent bi ba tax yàlla tuddee saar wa ci lay nettali seen jaar-jaar mu tuddee ko laxsaab ñu songee yonent bi ak armée boo xam ne kenn mënu laa wax seen bëriga kenn mënu laa wax seen armée yu efficace ya yàlla ne man xam naa beneen armée boo xam ne moom laa leen di dékkoo muy ngelaw rek moo tax mu ne fa arsalna ilayhim rihan ma yónnee sama ñaari armée bi benn bi yéen a ngi koo gis muy ngelaw beneen ba nag wa junuudan lam tarawhaa mooy armée boo xam ne yéen gisuloo leen muy ay malaaka ñu wàcc ci terrain bi ànd ak ngelaw li ba mu ñëwee rek wallaahi ñi dikkee leen ca kaw ñi dikkee leen ca suuf ba mu ñëwee rek ñu tiit jàq tiit ñoom ñu rëngi-rëngi tiit ba xam ne tey lii mënuñ cee mucc moo tax yàlla ne fa arsalna alayhim rihan wa junuudan lam tarawhaa wa kaana allaahu bimaa ta'maluuna basiira is jaa'ukum min fawqikum booba gaayee ñu ngi leen dikkalee ca kaw wa min asfala minkum ñii bàyyee ko Makka ak la ko wër ñii bàyyee ko Madinatul Munawwara wa isaaqatil absaaru
dem na ba bët yaa nga buqeeku ngir ak tiit wa balagatil qulubul xanaajira xol ya dem naa dem ba yegg ca maanaam bul ya wa tazunnuuna billaahi zunuuna yéen a ngi njortu ay njortu yu garaaw ci yàlla hunaalika tuliyal mu'minuun loolu la yàlla na toogoon jullit ga wa zulziluu zilzaalan shadiidan ngir leen rek da ngir goo xam ne gu tag la wa iz yaqulu munaafiquuna fàttaliku ba naafiq yi wax wa lasina fi quluubihim maradun ñi nga xam ne lompañu pas-pas bu dëgërul moo nekk seen xol yi ne maa wa'adana allaahu wa rasuluhu illaa xuruuran nit ñi yàlla dëxaloon daal ak yonent bi lépp xor la dara amu ci li ko doon tey lii du xam bu ko defee wa iz qaalat taa'ifatun minhum yaa ahla yasriba kuréel ci yéen taxaw ne leen yéen ñu dëkkee yasriba di Madinatu Munawwara laa muqaama lakum ñu leen a sax fii farji'u wa yasta'zinu fariqun minhum nabiyya ñenn ña jàq ñëw ci yonent bi ne yaquluna inna buyuutanaa awratun suñ kër ya daal amul caabi tëjuñ ko dañuy ragal sàcc yaag dem fekkee ñu fekk wa maa hiya bi awratin dañuy wax rek in yuriduna illaa firaaran dañoo bëggoon a daw rek booba situation bi ñuy xegsee fii ba ma xàmmee ñi dëggu man xàmmee naa ko man yàlla mais dama ko bëggoon a weer ci yéen ma feeñal a xàmmee ci ñu dëggu hut ñi ma feeñal a xàmmee ci munaafiqiina yi ma feeñal a xàmmee ci borom mbañeel yi ba ngeen man leen a teg baaraam ne ñii la ma door leen a yónnee sama ñaari soldaar yi muy ngelaw mu ñëw tas armée ba ak ay malaaka mujjul xeex amul gaa ya daw nañ Abu Sufyaan dañu mujj échec loolu laa leen di nettali man yàlla ci suratul Ahzaab mu nga xam ne moom laa tuddee saar wi muy saar woo xam ne tuddee nañ ko Ahzaab musrikoona yépp a defoon seeni kuréel pour ñëw dal ci kaw jullit ñi bàyyee ko côté bu ne Makka ak la ko wër aw baasu arab ya kenn desut Madinatul Munawwara ak yahuud ya ko wër kenn desut moo tax nag yàlla tudde ko Ahzaab ndax nekk na ci saar wi baat bi sax ne yaxsibuuna al-ahzaaba lam yadhabu yéen jullit ñi da ngeen a njortoon ne sax kuréel yi duñ dem fi la ñuy sax rek pour xarak leen saar wi Madina la wàcc aayaat yépp boo ko calculé juróom-ñaar fukk la ak ñett muy 73 baatam yépp boo ko calculé junni la ak ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk muy 1280 xarafam yépp boo ko calculé juróomi junni la ak juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñeent fukk muy 5790 la ci maanaam ay kii ay xaraf saar wi nag Madina la wàcci saaru Madina yi foo leen fekk dañuy jàngale mbiram sharia saar wi nag làmboo na mbir yu bari làmboo na digle ci ragal yàlla dana ko ci jàngale ndax wane ne nit ki mën taa xam ne ñaari xol waaye jàng maa ja'ala llaahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi dàq na ko saar wi dafa wane ne jëlal sa xol rek nga jox ko yàlla te jeexal waaye mënoo far fii far fale ku ko def ab naafiq nga jàngale na tamit ne lu ñu tuddee tabanni jël nit ki éegal ko ci sa askan ne maa ko def sama doom la su dee mën naa koo donn su ma dee mën na maa donn loolu yàlla ne du wax la rek du teguwut fenn man ngaa doomoo nit ki ci dimbale ko ba mu réussir waaye bul ko doomoo nag ci bu ëllëgee mu war laa doon mu déedéet yow boo ko doomoo bu la neexee déexagoo bu la neex sa xalal may ko te génne ci sa loxo moomale ko mu jeex waaye boo ne dama ko koo may te génne woo ci sa loxo buy kër nga dëkkee ca mbaa nga koy luye ba dee may nga yàqu na saar bi dana jàngale loola li ñuy tuddee héegal nit ki ab jàmbur ci sa askan doomu xoo ko moom tamit mu bàyyewoo la tax lu la neex ci sa alal mu def ko lu la neex ci alalam nga def ko na ko yonent bi defee woon ci Saydu yàlla ne loola manta am jeex na tàkk arab yi ñoo ko daan ci jamono jaahiliya màbbu naa loola moo tax ma jël soxnaam bu mu fase ma ne yonent bi yow takk ko te xam nga bu doon doomam dëgg-dëgg du takk doomi soxnaam sa soxna kay bu xasee am doom mënatoo koo takkati doomam loolu mënta nekkati mukk loolu mënul nekk mukk sa doom ji nga jur ci sa ndigg bu xamee soxna mu fase tootoo ko takkati mukk waaye nag sa doom ji nga doomoo bu xamee soxna mu fase wala mu dee bu la neexee takkal dara nekkut ci dana jàngale kon loolu ci saar wi wa ana nabiyya lil mu'minina bi makaanil walid wa aswaajuhu at-taahiraat bi makaanil ummuhaat
yàlla way na ne yonantu bi mooy bàyyi jullit ñëpp ay soxnaam ñooy yaayi jullit ñi su ko defee kon tamit dana ci jàngale tamit feeñal naafiq yi bañ xam ne ñii ay naafiq piir lañ nit ñu bon lañ dana delloo yéeféer yaag seen mer gu rëy gañ meraloon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ngir bañ ko bëgg fay takk-takkalab yonantu bi yàlla far jël seen matt ma xambee ko taxalab yonantu bi mu gën a tàkk moo tax bañ nit xóorut noonu nit ki xóorut bëri na koy noonoo fekk ndeke taxal ba koy taxal yàlla yow la koy xambee maanaam bëri na ay noon yoo xam ne ñoo soppeeku mattam ñañu noonoo taxal leen ba àdduna bi yëpp far xam leen yàlla na yéen xéeféer yi di musrikuuna yi ak yéen yahuud yi bañ yonantu bi allié pour bëgg a dal ci kawam yéen laay def leen matt moo xam ne yéen ay taxal safaraaw yonantu bi ba àdduna bi yëpp teg bët ci yonantu bi xam ne du moromam kenn dana jàngale saar wi tabaarakallaahu mbiram digle tudd yàlla lu bëri dana digle julli dana digle tabaarakallaahu ci saar wi biral gi muy biral mbiram sëy ak mbiram fase ak mbiram yedd ak li yonantu bi jagoo ci sëy takk ku ko neex te li ci ajoo yooyu yëpp saar wi dana ko jàngale kon saar wi ay mawduwaat yu wuute yu bëree bëri moo ci nekk ay tawjihaat ak ay adab mi ngi ci al islamiya al ahkam at tashriiya mi ngi ci al ilahiya su ko defee nag saar wi ma ngay ciy jàngale ñaari xaritul ahsaab xasootul ahsaab ak xasootu bani qurayza te ñoo denn ñoom ñaar ndax bi yonentu bi tegee ngànnaay jibril ñoo ne ko xaat ngaa teg sa ngànnaay xaat dem leen ci banu qurayza te ñii nga xam ne dañoo allié woon ak gaayale ngeen dal ci seen kaw keroog na leen yonentu bi wan bi dugg bëccëg de kon saar wi yooyu yëpp dana ko jàngale xare ba nag muy xaswatu laxsaab danañ koy tuddee xaswatu xandax ndax pax maa tax ndax bi gaa yi déparé pour war a dal ci kaw yonent bi xam ne xamul doole jum leen dékkoo naka jekk moom mbiram moo doon diisoo te yàlla ne ko wa saawirhum fil amri waaye fa ida azamta fa tawakkal ala allahi fekk booba jullit ñëpp ñetti junni rek lañ 3000 personnes ndeysaanam moom lañ xoon ñun jullit ñëpp suñ général bi mooy Seyduna Muhammad musrikuuna yi matoon nañ fukki junne te booba yahuud yi bokkuñ ci Banu Qurayza te bokkuñ ci Banu Qurayza rek ñeenti junne lañ woon kon kay daanaka boo leen jëlee kon daanaka ñu ma la waxagum rek fukki junne ak ñeent musrikuuna yi rek fukki junne Banu Qurayza te ñeenti junne waxuma la nag ñu bàyyee ko ci Banu Sulaymin ak Banu Asad ak Fasaaratu Asja Xatafaan ñi la ñëpp ñi allié woo Abu Sufyaan nekk seen kilifa Banu Xatafaan Uyaynatu bnu Hisn moo doon seen kilifa ak Xaaris ibnu Awfin booba nag Asja moom moo jiite woon Mas'ud maanaam moo leen jiite woon bi qiyaadati Mas'ud maanaam Banu Asja ko ñu tuddee Mas'ud moo leen jiite woon ñoo matoon nañ ñeenti téeméer Sulaymin rek juróom-ñaari téeméer lañ Sufyaan ibnu Abdu Samsin moo leen jiite woon nga xam ne dafa allié woon ak Harb ibnu Umayyata Banu Asad Talhatu ibnu Xuwaylid al Asadiyu moo leen jiite woon xam ngeen ne bii mbooloo bii force ku ko mën a dékku ñii ñëpp ñu ànd allié pour dal ci kaw ñetti junne nit ñoo xam ne seen ngànnaay bëriwut waaye billaahi yàlla rek moo jar a dimbali ko ku yàlla dimbali ku la mën a not amut ci kaw suuf ku yàlla sotle ku la mën a gañe amut ci kaw suuf moo tax luy nit di sàkkul ndimbalal yàlla rek boo ko xasee sàkku rek ba xam ndimbalal yàlla jeex na lépp muy ndëgg sërëx ak pexeek lépp lu la nit gafar rek moom moo cay mujj fanaan dafay dugg ci wala yaxqul makru say ila bi ahlihi moo tax ba lii lépp xewee ñu ne lii yonent bi du ca mucc de
yàlla ne yéen ñii de yéenay noonu yonantu bi yéenay matt mi may taxane yéenay matt mi may xambee leer ak yonantu bi ak tàkk-tàkkalam ay ngeen dee de yonantu bi gën di yéeg rek ñoom ñiy gën di xées ci la yonantu bi diisoo ak ay sahabaam ku ñu tuddee Salmaanul Farisi ne ko arab yi fas la ñuy xeexee li ma ci xam daal nañu gas dëkk bi wërale ko pax mi na xóot pax mi na yaatu su boobaa buñ dawalee seen fas yi ba xeg ci pax mi rek dañuy taxaw ñu ngi nekk ci biir bu ñu waree dëkk bi yëpp ñu ngi nekk ci biir bu ñu sànnee fekk duñ xeg ci ñun te duñ mën a xeg ci nit ci ñun buñ bu yàggee buñ sonnee ñi Salmaan al Farisi yu moo jox xelaat bu rafet bu rëy boobu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko d'accord naa yonent bi commencé leen a sax keroog mu sas leen fukki ñaari nit ñu nekk fukki meetar ñu war koo gas ca xóotaay ba war koo gas tamit ca yaatuwaay ba ca lañ dem di dem ba hegg ci wenn doj wu dëgër seen jumtukaay yépp ngay yàqu te mënuñoo traversé doj wa ñu ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko jox ma sa jumtukaay bi foofa Salmaanul Farisi yu la woon yonent bi dóor ay étincelle génn mu ne wan nañ ma étaasu Qaysar ya mi ngi mel ni ay bëñi xaj ca weexaay baag ranseloo ba dóoraat ne wan nañ ma étaasu Xiira ya dóoraat xorwat baj mu ne wan nañ ma étaasu Kisra ya gaa yi di ko cuq ree ne ku ragal say noon bay gasi pax di dëxal sa saaba yi naan da ngeen xilif Qaysar ak Kisra ak Xiira ci la yàlla wàccee qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u waaye la yonent ba waxoon dara dañu ca lañ bëggoon xamut ñoom ñëpp torox nañ échec fa mu waxoon ne gis na leen lépp diineem ja xegg na fa ay kàngaamam mujj ko xilif luñ ca ñàkk suñ na sax moo ñu ko yóbboo xeer wa toj gaa yi continuer seen gas ya su ko defee di dem ci la yonantu bi ne yaa ahlal xandax inna jaabiran qad sanaa suwaran fa hayhala bikum qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laa tunsilunna burumatikum wala taxbisunna ajinakum xatta aji'a fa jiitu wa jaa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yuqaddimu nnaasa fekk booba ndeysaan xiif nañ lool ba luñ mën a lekk sax amuñu ko jaabir indil leen tuuti ci xéewal muy ñam su tuuti goo xam ne ndesit la woon yonent bi ne bu leen ko tasaare bu kenn def dara bàyyi leen ba ma ñëw am ñëw def ko lam ca def ba pare tasaare ko gaa yi dañoo lekk ba suur ba ñam wa dara wàññeeku ca kon loolu keroog mu gisatu la bu rëy rëy mu siiw ci téere siira yi yonent bi def ko ca xaswatu xandax gi di xaswatu laxsaab keroog la Omar ibn Abdul Wuddi traversé pax ma léewoog Sayduna Aliyu ci xare bu siiw boobu ñu yàgg nettali bàyyi Ibu Saaxo nettali ko tabaarakallaahu ba bu koy nettali ndeysaanam ak sa yaram daw Aliyu wan ko biddiwu bëccëg ray ko gaaw yonent bi bég ci jullit ñëpp bég su ko defee kon xare boobu tamit ci loolu ci la xewee kon Salmaanul Farisi yu mu baax mi ci la ko yonent bi xéegalee ci aw askanam ne Salmaan minna ahlal bayti Salmaan mi ne ci ñun la bokk kooku yaa nga dëkk ca Perse waaye sa góorgóorlu sa cofeel sa taxawaay ci yonent bi may la garaatam yonent bi xéegal la ci aw askanam loolu xamul benn teraanga ju ko gën a kawe
te loolu Salmaanul Farisi yu am na ko. ci xare bile lañ fa bàyyee ko Abu Sufyaan war fasam wa daw gaaya topp ko ci ngelaw li ci lëndëm li Nuhaymu moomu moo ñëw taf affaire yi ci xalaatam ñu yàgg ko nettali ba affaire bi tasee nag ndeysaanam Abu Sufyaan daw gaaya daw yonent bi Jibril ñëwal ko ne ko waaw ngaa teg sa ngànnaay li xaat te yàlla tegagul ngànnaayam li sa borom nee na ngeen dem ca Banu Qurayza ñii nga xam ne dañoo façon nag yow kóllëre tey ñu tekki ko ngir topp Abu Sufyaan ak mbooloo xam na ci la yonent bi joxe ndigal ne bu kenn jullee tàkkusaan lu dul ca Banu Qurayza saxaaba yi déggee ko ñaari déggi ne dafa bëgg a wax nañ teel a dem rek ñenn ngi ne loolu kay xamul firi buñ kenn lu waxtu wa passé fekkee ko ci Banu Qurayza fa ñu ñoo julli fa la leen fekk gaw leen ci seen tataya wan leen biddiwu ba cëkk loo xam ne keroog réccu nañ li tax maanaam ñu def jëf ju bon ji ci la Jibril ñëw ne ko yow yonent bi aqad wadaata silaaha qaala naam qaala maa wadaat almalaikatu silaaha inna allaha yamuruka bisayri ila bani quraysata wa ana aamidun ilayhim mu ne ko ngaa teg sa ngànnaay te malaaka yi teguñ seen ngànnaay waaye xanaa xamoo ne ma sa borom nee na nga dem ci Banu Quraysata man maa ngi dem man fa laa jublu nii mu ne ko nu may def ak seen tata yi mu ne ko seen tata yi la ñuy dajji bu sa xalaat bu la sakkal bu ci am benn xalaat kenn la yonent bi ne man kaana saami'an mutii'an falaa yusalliyanna al-asra illa fi Banu Quraysata képp koo xam ne yaa ngi jëfandikoo sama ndigal ci li nga déggee ci man bul jullee lu dul ci Banu Quraysata wax na la ko saxaaba yi def te ñaari xaaj su ko defee nag gaa yi wuy ju xooteem ba ñu départ nag fekk mat na ñett junne jullit ñu dox loolu mi ngi xew ca mujj ak weeru sil qaada ca xatam juróomeel ca gàddaay ga léegi nag ñi jullee tàkkusaan ci yoon wi ñii dem a dem ba ca Banu Qurayza te ñu door faare jullee ji tàkkusaan waaye lu ca mën a xam daal keroog la leen yonent bi woon bi jiwu bëccëg fam leen gaw leen ci seen tataya bañ sonn jàpp leen rey seen ponkal yi jàpp seen xale yi ay jaam ak seen jigéen ña tabaarakallaahu laxasloo waa Banu Nadir moo tax daal yonent bi woon na leen bi jiwu bëccëg woo xam ne suñ ko gisati te lii lépp moo leen ko yóbboo firi kóllëre moo leen ko yóbboo moo tax nit ku baax boo fasee moom kóllëre boo ko firi rek yàlla fudd sa digg te doo sa mën dara kon nag nit ñu bon lañ ashihatan alal xayri lañ dañoo nay ci yiw mënuñ ci dara lu bon rek lañ man ñi nekk ñoo xam ne ashihatan alaykum ak ñu bon ñi nga xam ne ñu ngi wal qaa'ilin li ixwaanihim halumma ilayna wala ya'tuuna al ba'sa illa qalilan ashihatan alaykum fa ida jaa al xawfu raaytahum yanzuruna ilayka taduru ayunuhum kalladi yuxsha alayhi min al mawti ñoo gën a tàppet yàlla bind yëfatu ci gën a bon ak musrikuuna yi yàlla ayibal na leen ci mën a fen yàlla ayibal na leen ci mën a xor yàlla ayibal na leen ci nay yàlla ayibal na leen ci xiir ci bëgg xalal yàlla ayibal na leen ci xiir ci bëgg fee des yàlla ayibal na leen ci nifaaq ay munaafiquuna lañ mbooleem luy sa xalaat ci jikko ju bon rek yàlla ayibal na ca yahud ya te lii muy mën a firi kóllëre lii seen jikko la su ko defee nag foogoon ne day daal yonent bi lii moom du ci génn mukk ba taxoon kóllëre gi ñu fëri façon ak moom ñu jàll di ko dem firi ko ànd ak Abu Sufyaan waaye mbir mi mu gën leen côté cher ñu jëlee ci foroxtaane boo xam ne bu rëy la kon yaa ayyuha googu li muy rëy ñaari xare yooyu rek lay jàngale muy xasutul ahsaab muy kuréelu yahood yeeg mushrikuuna yi mat fukki junney soldaar ak lu teg ñëw pour bëgg a dal ci kaw yonent bi ak saxaabaan yi te boobu ñetti junney soldaar rek lañ waaye terewul yàlla ne leen xam naa yeneen i soldaar yenn ya da ngeen ko gis muy ngelaw li yeneen soldaar ya da ngeen leen gis muy malaaka ya ñu ñëw fudd seen digg ba beneen xare bi mooy Banu Qurayza ndax comme ñoo firi kóllëre ga tamit ba affaire bi passé rek yonent bi dal ci seen kaw ñoom tamit fudd seen digg toroxal leen digg bëccëg mënuñ ca dara ñaari xare yooyu la
aayaat yooyu ci suratul ahsaab di jàngale ma waxoon la ko te ñaari xare yooyu yàgg nañ cee jaar yàgg nañ koo nettali mu nekk loo xam ne fees na tepp ci nopp ñi nga xam ne miin nañoo topp waxtaani fajar yi miin nañ koo topp tamit tabaarakallaahu ci rajo télévision bu wal fajri moo tax bëgguma ci xuus di ci yàgg genn yàgg gi la ca des nag mooy annidaawu haadi wa sittuun xooteeb yàlla ci juróom-benn fukk ak benn kooku yàlla ngi sax yaay wala fi amul kuru laha zikran kasiran wa sabihu bukratan wa asilan huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min alxulumaati ila annuuri wa kaana bil muminina rahima taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam wa aadda lahum ajran kabira ba tey mi ngi suratul ahsaab aaya 41 jëm ba aaya 44 loolu bu ñu fi yàlla baxee ci kartanam ak ci sañ-sañam bu subaa mooy nekk suñu bopp darsu yàlla na yàlla yóbbu ñu ca defal ñu tawfiq ak taysiir niñ ko bëggee tamit yàlla defalee ñu ko in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billah alayhi tawakkaltu wa unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am ci sa YouTube direct